asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa ay ca ñu dem ci recette jeudi yi xam ngeen ni jeudi ferme Gandiol la spécial ferme Gandiol lay doon sama gars yi de maa la ko wax site internet bi rek bu ngeen ci duggee www.fermegandiol.com wala ngeen am application bi ci seen téléphone bu leen ko fàtte fa la bagage yi nekk de ay produits 100% made in Sénégal qualité supérieure laa lay tegal nii sama gars yi donc bi ngoog Alphie Cuisine ak ferme Gandiol chaque jeudi lay doon ak les recettes spéciales ferme Gandiol ay ba ñu dem tey ci recette tey bi. asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi ba lépp jàmm waa ay ca ñu dem ci recette jeudi ferme Gandiol waa tey andi naa viande hachée ñu fas yéene defar ay steak de viande hachée bu ñuy accompagner ak benn salade de chou carotte ak rosti waaw rosti ay galette de pomme de terre la yoo xamante ni xaw na méngoo ak burger pomme de terre bi nga xamante ni defaroon nañ ko fii ci Alphie Cuisine mais ba tey composition yi c'est différent donc mu nekk benn idée d'accompagnement boo xam ne ça change sunu ay frites sunu ay purée de pomme de terre sunu ay pomme de terre sautée daal waaw kay. comme nag ferme Gandiol fa laa jëli sama viande hachée de premier choix waaw xam nga léeg-léeg nag soo nekkee à court d'idée rek demal ferme Gandiol daal di fay jënd sa viande hachée de veau waaw viande hachée moom bëri na façon waaw bu ko defee ñu daal di koy assaisonné def xorom def poobar ay granulé oignon granulé tamit def ci moutarde en poudre def ci tuuti cumin ak tuuti herbe de Provence waaw kay tey épices yi rek laa ciy def defuma ci laaj bi nga xamante ni d'habitude damay jël fraîchement def ko si waaw nañ ko essayer côté épices yi goût bu saf ngay am goût bu neex sànni ci tuuti dawlin waaw kay su ko defee nga daal di koy mélanger yëngalal waaw yëngalal mélanger bu la neexee dóoral sa tuuti nokkos soo bëggee kaani mën nga def kaani waaw mais man daal nii laa koy bàyyee bu light bi waaw nañ ko réserver tegee ko nële comme li ma leen waxoon léegi rosti le temps que ñu ciy ñëw sànni ci tuuti persil séché wala persil frais am naa ci ñaari te bu séché bu wow bi moom laa def ci viande hachée bi bu frais bi moom laay ñëw def ci pomme de terre bi waaw kon léegi yëngala réserver ko ne le temps que ngay defar sa ay steak donc pomme de terre bi dañ koy râper jëlal sa râpe côté bu dijj bi daal di koy râper def ndànk nag bala dafa nekk loo xamante ne daf lay gaañ su fekkee débutante nga donc il faut faire très attention bu ñuy utiliser genre ustensile yi nga xamante ne mën na yóbbu baaraam waaw wala daggitu catu baaraam yi daal yéen a ma gën a xam donc li ñuy def bu ñu râper pomme de terre yi ba pare dañ koy raxas waaw bii comme bi ma jukkoon defar am na différence bii damay dindi amidon bi yépp daal di jël sama torchon weñ ko ba mu wow waaw rosti nag bi nga xamante ne Leonardo moom ak inspiré comme dem na kër grande sœur am Chara Marisol yi ñuy coucou de passage lekk fa rosti donc chaque fois bu ñëwee maman rosti donc ba léegi dugal na ma ci rosti boo xamante ni nag version Alphie Cuisine ngay am ni waaw kay bii dunduroo ak bu Marisol dunduroo ak bu Chara waaw léegi suñu wàññee pomme de terre bi ba pare dindi ndox bi dañ ciy def benn moitié soble xorom poobar tuuti laaj ak persil tuuti herbe de Provence waaw moom laa ci def ci farine ak blanc d'œuf yéen a ngi fàtte galette de pomme de terre yi composition bi ba tey bokkul waaw nekk na ay accompagnement yoo xamante ni yàlla bu pomme de terre ferme Gandiol yi ñor nag ba nga boole ko ci waaw kay bul fàtte ni nen yi tamit ferme Gandiol lay jóge waaw ay œufs yu frais yoo xamante ni yàlla bu mu nekk yu poulet fermier yi ngeen xamante ni fan yi am ngeen ko à la découpe décembre bi mi ngi ñëw teel leen dugg ci application bi yéen ñi nekk Europe dugg leen ci site internet bi def seen ay commande waaw pour feetu décembre yi incha allah ferme Gandiol li ci poulet dinde canard kaay lépp nga fa lépp luy volaille yoo xamante ni 100% locaux lay nekk mën ngeen def seen ay commande jëndal ko seen famille yi nekk Sénégal donc li ma wax léegi xorom poobar farine blanc d'œuf moom laa def ci pomme de terre yi ginnaaw bi ma ko weññee ba pare génnee ndox bi yépp waaw mi ngoog léegi defal sa blanc d'œuf daal di yëngal nag yëngalal ba yépp mélangé wu nga daal di rectifier sa assaisonnement sàppali ko ba mu neex waaw kañ daal di teg sa casserole nag wala sa poêle fas yéene ko saaf ba mu croustillant rosti nag différence am ak galette de pomme de terre yi ma jëkkoon defar mooy rosti dafay croustillant
mais am na Russie dañ koy faral di defar waaw Russie itam am nañ seen ay rosti donc pour un peu de couleur tuuti persil waaw day andi goût andi couleur mi ngoog dóor ko ci maa la ko wax léegi nag suñ ko mélangé moom tamit réserver ko de côté ñëw ci salade de chou bi comme am naa fi chou rouge am fi carotte ak céleri dama koy daggat ba mu sew carotte bi ma râpé ko waaw mu nekk beneen style accompagnement boo xamante ne ça change ci sunu ay salade waaw comme il fait un peu frais donc chou bi ak tout ce qui est poireau ak ñoom seen ça réchauffe waaw genre recette yi sax boo njëkkee sa benn soupe waaw sa benn potage bi nga xamante ni fan yi soupe yaa ngi def ngéwal waaw kay ñi ngi ci seen temps de soupe yi waaw dañ ciy ñëw waaw boo dóoree sa benn soupe ba pare daal di jël sa steak viande hachée bu ànd ak rosti daal di koy dóor comme plat principal waaw kay boo paree dessert rek dóor sa benn fondant au chocolat wala nga def sa benn cake marbré daal di dégg jàmm nag waaw yokkal télé bi ba mu sës mi ngoog daal di bëggee daal xappi stress wàcc la léegi ñu jublu ci saaf sa rosti mi ngoog ay galette la dañuy def ay saam waaw saamal ñeent rek daal di koy tàccal bàyyi ko fu mu croustillant maa la wax lii waaw kay ngoog nañ ko fa bàyyi le temps que may dellu ci ferme Gandiol yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Europe yéen laay waxal de waaw feet yaa ngi ñëw yéen da ngeen di dugg ci application bi daal di def seen ay commande teel leen def seen ay commande fay ko waaw ferme Gandiol bu ko defee mu mën a livrer seen ay famille lépp luy produit de fête yéen a ngi produit laitier yi meew yeeg waaw ñoom diwu ñor yeeg ak dégg nga maam yaawur yi waaw bu fekkee volaille yi muy ginaar di dinde di canard di pintade di poulet de chair wala poulet fermier lépp ferme Gandiol da koy matal de da koy matal pour fête yi waaw kay yéen teel leen def réservation bi waxoon naa la jën sax mi ngi fa waaw tipala la xaw ma lañ koy wax waaw ak riz de la vallée yooyu yëpp a ngi ferme Gandiol waaw ñoom dañu complet bu légume ñoree tamit légume de saison yi nga xamante ni moo fa am da ngeen di woote rek moo tax application bi ngeen di bàyyi ci téléphone bi chaque jour bu ngeen xëyee xool nouveauté yi woote ferme Gandiol livré leen waaw kay loolu jar naa bàyyi xel waaw ci sama casserole boobu nag maa ngi wàccee sama chou bi carotte bi ak céleri bi waaw nga def sa tuuti xorom poobar daal di ko fay bàyyi nag mu compoté nga saaf ko bàyyil effet croustillant bi waaw bu ko togg ba mu ñor yow booy lekk del daj ci karaju chou bi ak carotte bi waaw lu neex ngay am foofu ak croustillant rosti bi nga xamante ni moom laay tourné na le waaw ana steak yi moom dama jël sama emporte-pièce daal di koy def ay rondelles yu rafet pour am présentation bu nice mi ngoog moom dañ koy saaf aller retour ok soxlawul muy wow su yàggee ci taal bi rek dafay wow waaw nañ ko def mu señaa rek mi ngoog salade de chou bi moom it fekk na muy pare suñ ko xaw a braisé noonu rek daal ciy def tuuti carotte ak tuuti céleri pour apporter un peu de goût waaw kay léegi nañu retourner sunu ay steak préparer sunu plat de dressage jeex na de waaw jeex na nii daal la ko ferme Gandiol di defee rek fii ci Alphie Cuisine jeudi bu nekk ñu ñëw ci recette ferme Gandiol yi mu tombe nag ngeen di def seen ay commande pour reeru samedi bi waaw poulet fermier bi man laa leen ni gën a conseillé waaw man beneen poulet bi sax waaw yooyu neex na pour traiteurs yi ak restaurateurs yi mais nag dee leen jënd ci poulet fermier yi nee naa la mooy poulet VIP bi daal mooy poulet bu neex bi waaw poulet fermier yi poulet de chair poulet à la découpe viande de veau viande hachée comme bi ma utilisé premier choix boo xamante ni amul graisse wala viande hachée de poulet wala steak de poulet yi nga xamante ni ferme Gandiol da koy defar steak ba pare daal di koy def ci ay barquette nga xam da ngay dem rek jënd waaw kañ pour mën a reprendre genre recette yu mel nii bu poulet bi wala bu viande bi waaw kay sama gars yi nañ dressé waaw fekk na mu ñor de an sa persil séché bi wisal waaw wisal mu daal di présentation bi gën a rafet sa paaka ak sa fourchette rek war a loxo ngay jël ana mburu mi waaw kay boobu la neexee itam defalal tuuti sauce de waaw xam nga ñun dañu bëgg sauce mi ngoog daggal mburu mi rek ñu commencé sauce waaw bu fekkee paaka ak fourchette nga jël commencé dagg ñu commencé xamp ma dem ba pare nag yàkkal ko sama sista Rama Iyane Thiam waaw kay sama sista boobu nga xamante ni daf may suivre aywa on se donne rendez-vous très bientôt sama gars yi yàkkal naa ko team Alphie Cuisine yépp ñi nekk France Bordeaux Suisse Genève Montpellier Lyon ak waa Tunisie Algérie waa Sénégal nag duma leen fàtte waa Maroc ku ma fàtte rek bu beneen yoonatee ma ñëw ci ana waa Norvège waa Canada waa États-Unis waa Allemagne
waaw fu suivre Alphie Cuisine nekk rek yàkkal naa la recette ferme Gandiol bi. À très bientôt sama gars yi, on se donne rendez-vous très bientôt pour une toute nouvelle recette. Très bonne journée, à bientôt.